kanon jox Sadio Mané mu tok Liverpool wala mu dem Real wala mu dem Barca ban conseil man man non man bu ne ko man dama koy yob Real man Real ah dama koy waaw bu ne ko man aha man man waaw numu ko beugé waaw mu xamna lolu aha waaw man xamna lolu da koy conseil mu dem Real man waaw lolu la koy wax man lolu la koy conseil lan mo tax nga bëgg mu dem Real té moy dégg jamm Liverpool parce que xam nga tay dëgg la tay mu ngi dégg jamm Liverpool mais Real Barcelona Real ñom c'est les top ñoy top tay ci monde Barcelona ak Real Madrid dañuy wax dëgg rek té Yalla tax mais ça Liverpool tamit moy top dé non Liverpool lu mu gagné mënu next ko Barça mënu next ko Real Madrid mënu next ko Barcelona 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 la Real Madrid Real Madrid la lañu expliquer ni aha lolou benen benen affaire la man tay sama yéne man man la man sama bop la man tabis kuyate man sama bop la man mom Real Madrid la xiyéne man parce que xamna ni mën nako té amna talent bi yeah parce que tay la lañ na wax sax Sadio Mané ballon d'or lañ na wax tay tay c'était pas 3ème place wala 4ème place tay Sadio Mané ballon d'or lañ waron wax parce que ballon d'or bi passe bu ko mérité won buñ tok Messi bo togué tay ba Messi wax ni carrément mom la voté bo togué tay Hazard né mom la voté donc tay Sadio Mané duma né Barça duma né Sadio Mané équipe boko tek man tay man la man mi xam day football par force mo xamna lolu xamna ni gëm na bopam xamna ni sérieux na xamna ni mën nako da Real nga gis quoi Sadio Real am na mënu ko dépasser mënu ko man mom la wax yeah. Man mom man la wax xam nga ku nekk dafa ma sa avis am na ñoo xam dañuy né non mu ngi dégg thank you Liverpool mu ngi dégg teko fi jour lepp la tay man lo la wax dama togon tay am benn réew bo xam Angleterre bu ñëwé rek ibir ma rek dama dem carrément da ngay am lo xam da ngay songu mais Real Madrid ya gis ma jour bo xam bo day na Real Madrid day ñëw wala Barcelona ñëw ngay ko non bëgguma yeah okay mais lan moy ce dernier mot à l'égard